déglu ma fi bàyyi sama jëkkër laa la bàyyi sama jëkkër laa la bàyyi sama jëkkër laa la yow sañse nga de yow man maa sañse wala yow yaa sañse man sañse ci laa dëkk du tey rek laa sañse mais yow yaa warul sañse yow li ngay liggéey léegi ay robu cuubu coton ah Tulaay ah patron madame deuxième patron madame ma ko jëndal deuxième patron madame man ah Tulaay yow léegi danga may kalan ak ay deuxième patron madame tey yemul foofu de kat la ma jëndal oui may ma ci am bu la jëndalee 5 nga bañ ni ko du ma ko jël yow mën nga faraloo noonu wala ah sa liggéey yaa ngi ci jaar. salaamaaleykum. laa soxla woon waxtaan. déet. yaay ku la bàyyi nga may sukkal. yow yaa waxoon signe de respect la rek. itam man maay sa rakk man maa la war a sukkal. ok waa bul dem. dama la soxla woon waxtaan. kaay toog. Tulaay toogal ñu waxtaanandoo. déedéet jarul Tulaay tête à tête laa bëggoon du yàgg. waay. toogal. macha allah dangaa mën sañ sa nag. merci beaucoup. ay tenue yu nice ngay sol. merci. xoolal di ma fi doon def keroog yëpp mer rek moo taxoon ma def ko waaye jàpp ma ci dara waaye tamit dag maa tooñoon awa yaay xam nga li nga ma defoon bu ma la ko defoon du la neex ah waaye maa ngi jégalu bu baax a baax yow yaay aawa kër gi yaay buur bi man maay ñaareel may rakk maay topp sa ginnaaw say waaw rek laay dox. kon yow da nga doon soob noonu kii woo ma. dama doon fuuxal noonu rek dama meroon rek mais jàpp ma ci dara waaye xoolal mbaa li ma la waxoon keroog. boole woo kenn woo yaay woo dan. kenn yëgu kenn du sama yaay du dan du kenn wax ma ko kenn sa. waay gis naa ci de nii la man mii sax laa la. bu ma xaj seen diggante. yow xoolal yow mii laa dendal. wala ne moom sama njaboot gi benn la ñu ñoom ñaar ñépp laa jël. ma ne dama doon waxtaan ak aawa yaay ko gën a feddali sama mbëggeel ci moom. macha allah woon que ni mooy aawa kër gi mooy mag te man maay rakk ci ginnaawam rek laay topp. te muy dëgg moom lu ma bëgg rek maa ngi ci. kon toog ngeen ba waxtaan. waaw alhamdulilah. faama mii de. du li ma ko jur a tax. mais dara nekkul ci moom. ni nga ko gisee nii la oyofee. amul benn jalti. bu ko toppee dara. d'accord te xam naa ne yow it kenn gënu la. merci maman. yéen daal góorgóorlu leen bu benn seytaane xaj seen diggante. d'accord amul benn problème. man de bég naa tey. di nga gën a kontaan ndax kër gi moom jàmm rek moo fi xaj. la jàmm rek. te jabooti jàmmay mbokk. waaw mu ngi noonu nag. tey de bu ma ndoguwul sax suur naa. déedéet kay. lii daf ma ci kontaan. di nga ndogu ba suur nag. waaye lii de bu leen ko dara yàqal. incha allah. macha allah ñoo dugg ci wàññi maman. waaw ma bàyyi la ngeen waxtaan dégg waaw d'accord. awa yaay. maa ngi ci waañ bi. boo soxlaa dara rek nga woo ma dégg yow laa fi nekkal de. yow waay kon jeex na ba ci kanam. lii neexati na. man de ni ma bëggee tey jii. mu tax nga bàyyeeku de. bul beselee bara jàngal bandi. jàngal bandi. bandi. waaw yaay noonu la ñuy jàngee bandi. jeeg day bandi bu timis jotee màttal sa tuñ pattal sa bët nga mel ne kuy tëkku ku ne naan kii lan la nar tey. màttal sa tuñ pattal say bët ay 20h 21h nga màttal sa tuñ pattal sa bët di ko tëkku. dimbali ma 22h fekk nit ñi tëdd dangay waajal sa bopp nee naa la bu timis jotee ngay pattal sa bët màtt sa tuñ di tëkku ku ne naan kii lan la nar tey ku ne di moytu waaye 22h nit ñi tëdd loo koy defati koo koy defal ak ku koy gis. xanaa nag xàmmee nga waañ bi. xàmmee naa ko kay. mais xanaa caméra bi ci ngay tourner sa recette yi. waaw moom la kay. caméra bii la. tey nag moom plat bi. filet de bœuf la tudd. d'accord. xam nga ko. waaw dama koy dégg nag. tey nag moom test lañ lay defal de. kër gii ku mënul togg du fi dugg. man de mën naa togg. wóolu nga sa bopp. waaw pare nga.
yàgg na. kon nañ leen dem gars yi xool leen ay sa ñu dem kii moo dëgër fit du ñu koy daggee. du nii de dañu def yàpp bi. xool ma salaamaaleykum. mère Fall na ngeen def. Fall chéri. oui ma loo bëgg na ko tey. ah Fall yow fegal nga tay di sa ay jeex na tay di ma defe ne kii togg tay moo war a laaj looy ndogo. déedéet man nekkuma fi woon maa ngi doog a ñëw xanaa sax war na ma rasul ci sama jour benn fan. war nañ la dañ ko war a rasul maa ngi dem doog a ñëw aawala bu génn këram ba duggaat ci biir këram oustaz Modou Fall da koy wax chaque jour moom Pape Cheikh ci émission Waaraate nee na aawa moom bu génnee këram wala borom kër bu tukki ba ñëw na dem aaya ji ci aawa. génn sax waru la woon. nee naa bu tukki ba ñëw la. cher. allo ça va ça va. ay si jàmm dafa mel ni affaire ay lay dégg ngeen di waxtaanee nii. moom la ñuy wax nii. ah déet yow tamit wala awa yaa may naa ko sama ayu tey bàyyi ko mu dugg ci wàññi mu def lu ko saf mu rëkk lu ko neex. mooy yombalal na la ko de. yombalal na la ko. gis nga kër gi jàmm rek laa fi bëgg lépp lu am rek bu ngeen ko waxtaanee yéen ñaar ba déggoo ci man maa ngi ci seen ginnaaw tey xanaa moom bu ngeen waxtaanoon ba ne ma wàcc nga mais tey ayoo fenn ber nañ la fee isolé ca néeg ba ngeen ma isolé fa laay fanaan. isolé kenn du la isolé. waaw man de duma la isolé. waaw ci seeni waaw rek laay woy ah mais problème bi mooy damay am gan de. gan si dama am gan buy ñëw confirmé na démb la confirmé par mail man bi may julli fajar sax laa gis mail bi confirmé na day ñëw sama benn partenaire. benn problème man tëggalal ko lu luy wax ni nit naa ko toggal lu neex taral ko teer ko incha allah ah. fii këram la ah baax na. baax na d'accord bon chérie. mën nga ma préparer l'appartement bi nekk ci kaw. ci kaw waaw pour gan bi bu ñëwee mu dem. ku aay kay wal sa moom dinaa defar ci kaw dinaa toog. Femme. waaw. Femme. une des deux lunes. mu ne. ci yow sax lay gën a oyof mais boo bëggee togg bëgg a defar appartement bi day metti ci yow. te yéen ñaar benn. parce que man je préfère moom mu dal fii ci kër gi. comme d'habitude pour ngeen mën ko toppatoo ni mu waree ndax du fi yàgg ay fan rek la fiy def donc su nekkee hôtel man ma nekk donc. waaw vraiment mu nekk fii ci kër gi ah. voilà moo ma gënal ngeen toppatoo ko ah. ok. yaay gisoo ni kër dañ daf ma xaw a kii daal xeeb daal mel ni ku ma xaw a soofanta. tey nga bañ a tuuti sa bopp. tuuti li ma sama bopp moo ma tuutal yaay balaa nga fit gi ma ñu sant xam ni mu waris kër dañ naan une des deux l'une une des di dóor ay français di kii dafa wax ba xaw a mel ni ku faral miis parce que ay bi ma ko miis joxee bu ci kontaanoon du ne damay am gan bu jóge Europe su ma sañoon ngeen toppatoo ko comme si que man mënuma satisfaire gan bi. waaw lu tax mënoo dindi ñaaw njott ci yow. ba baax na danga ñaaw jot. te loolu day yàq jigéen. ma dem ba xam miis ba lu tax mu ne ko te nga bañ a dem di wax. maay toogu di nee na mën naa jël ay dina mis génn waaye di maay toogu nag yee damay màttu piis maay toog. ak Maggi Arôme sa waañ ngi gën a yànj gën a melax ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak soos Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu.
Waalaikum salam. Fall. Waaw dan Thiam. Thiam. Fall. Thiam. sama gan gi de moo nekk nii. Ah moo nekk nii. laisse la balle là-bas oui. Ça va? Ça va bien? sama gan gaa ngi noonu. Bienvenue au pays de la Teranga. Merci maman. Ça va? Oui. On vous souhaite un très bon Ah. Bonsoir madame. Ça c'est la deuxième. Bien bébé. C'est ma deuxième femme. Soyez la bienvenue. Machallah dafa jonga. Machallah. C'est ma première femme. C'est moi la maîtresse de C'est la ma maison. première. C'est moi la première dame de Cœur d'Âne. Bien sûr. Ça va? Oui. Comment s'appelle ton voyage? Ça a été? Ça va très bien. Merci. Et moi c'est Fama. Toi tu appelles où? Jongoma. Tu dis quoi? Jongoma. Jongoma parle non? Jongoma ça veut dire rien. Qui t'a appelé ce nom-là? Elle est Jongoma. Il m'a donné. Non, on lui a donné le nom. On lui a donné le nom de Jongoma. Mister, c'est Dan qui m'a On donné. lui a On lui a dit de dero. Il y a un qui se ay waay lii la yow noo joxee tur nit sa noo ko joxee tur yow yaa ko mais dañ la xoolee jóg amatina gande amatina gande noo xoolee amatina gande kuf sikini de kuf ahada. Oui, en plus elle dit que vous êtes magnifique. Vous êtes magnifique, mais vous êtes pas Voilà, jeune. on va la préparer pour qu'elle se repose. Tur bi nga ko jox pour nga ko jox ko ko Allons-y. Allons-y. Vous allez vous installer, vous reposer, j'imagine. Voilà, voilà. Prends la valise. Prends la valise. Allez. Allez. yow kay ay ma damay génn ci kër Loo fa wuti. Loo fa wuti. lu ma fa dugg Fama yow bàyyi ma xam man bàyyi sama ay Fama te la fa dugg ci kër Kii lan la fa wuti. lu ma fa wuti wul demal bu fi yàgg lu ma fa wuti wul demal jàpp naa ko yaa tees ma Man nu may demee. Man nan laay demee. Fama bàyyi kii Téye na ma nan laay demee. demal yow bañ ma yow C'est bon, va. Ay, Jalen. Merci. Merci. Ismaël, ah, oui, mais boy, yaa ngi say bi de. Oui. La tenue est belle et puis ça te va. C'est pas tchérétchef, c'est djérejef. Jërëjëf. Voilà. Voilà, tu as bien prononcé. Jërëjëf. Tu as bien prononcé là. Merci. Jërëjëf. Jërëjëf. ay ca reer bi ñëw na wàcc leen ñu reer Merci. bismillah Bismillah. venez allons-y Faites comme chez vous. bismillah bon appétit. Tu as dit que hier c'était toi qui as fait la cuisine, non? Oui. Et aujourd'hui c'est femme. Oui. Demain c'est le tour de Jongoma. Ah ouais? Oui Dan, vous allez goûter demain un bon couscous tunisien. Ah, Tu vas préparer. merci beaucoup. Jërëjëf. Allez, bon dégg appétit. naa moom yaa aay démb tey Fama aay suba mooy na suba mooy lim ci rajo la Allez, bon appétit. Fama Ca bismillah. nga tëjaatal bool tëjal bool man maa togg dina ko ubbi sa bool Jottali ma kuddu yi. tëjal bool bi Heure lekk lay bañ. Rab yi jóg nañ. Rab yi jóg nañ. Jox ma ko. Allons-y. Bon appétit. Bon appétit.